hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa yi ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. Oui. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. soxna bi noonu. maa ngi fi. yaa ngi fi ça va alhamdulilah. ça va. waaw. ça va. ça va yéen jàmm baax. alhamdulilah. naka koor gi yaa ngi si kaw. ni nga waree neex na de. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi jàmm baax ça va. ça va. xarit mooy boolem quoi. sama xarit sama ban xarit. ñaata xarit nga woo ñaata xarit nga woo wax leen seen soxla sa soxla. ah xujja. waaw ku jëm. ça va. ça va yaa alhamdulilah. ngi jàmm. maa ngi si jàmm. waaw ku jëm mu woon waxtaan moom ma si leen si yow quoi. vraiment bi ma waxee nag affaire bi jaaxal xaw ma jaaxal trop trop trop. mu ñëwoon def samay tànk pour xamal ne fi nga dal baaxul quoi. ku jëm mi nga doon wax moom moom sa xarit. xam naa ne yow nga jàpp ne sa xarit la moo tax nga woo ko wax ko sa soxla malgré bi mu ñëwee intention yi mu waxee ak man dama ci ànd ak moom dama ne ko nangul naa li nga wax pour ñu waxtaan ak yow di la wax ne sama jëkkër bu yorul bi moo gën sama far bu yor bi malgré nag xam naa la nii rek mais dama la xam ci fula soxla moo tax mu bëggoon dugg si loo xam ne neexul suñu borom man nag gëmloo naa ne ko bu ma ñëwee li ma defoo dinaa ko def parce que dafa ma waxoon ma ñëw opposé la ànd ak yow tëdd ak yow filmé ko di nga jaaxle di nga jaaxle ngor warul ñàkk ba pare ñànki xam naa ne meloon moom moo tax tey mu ñëwoon déggu ma xujja moo wax loolu. jëm mu wax loolu xaw ma ne après wax ji noo koy gisee wax dëgg mën ma koo gëm. jëm moo def loolu man nag dama laa estimé dama laa naw moo tax ma ñëw tey pour waxtaan yow suñu njëkk ak sutura ku jëm moom nga ne moom sa xarit la tey jii wax na mooy ba ne sa da ngeen amee borom bi 6 mois waaw dina la jaaxal moom nga wax man du ma sos ndax fekkee ma ba ngeen di waxtaan mais 6 mois la ko général dinaa ko fay ndax kenn amee sama wóolare papa la woon te nag may dolli di la ñaaxaat ne la xarit dafa jar a tànn dégg nga képp koy wax sa problème bàmmeel bii da nga seetal man nag bis ni tey jàppee ma sa càmmiñ sa góor sa mag sa xarit sa conseil te di la doolewaat ni la sa jëkkër loo ko jàpp rek doyut loo muñoon rek yokk xam naa ni bonoon jaaxle moo tax ngay def loolu incha allah bor lu yàq boobu dinaa ko fay te xujja nag bu ñëwee yaa xam nooy doxalee moom soit da nga ko koy wax soit da nga koy téye loolu moom da nga koy bàyyi sa loxo mais en tout cas di la xamal daal moom du xarit lii nag bariwut bu sa àllaaj ñëwee nga def ko mi nga daan def rek ngeen jàpp si rek jàppal rek du rus te di la wax nag ku jëm moom du xarit loolu la amoon ma wax. merci beaucoup. maa ngi lay sant di la gërëm. non jarul sant dafa yàlla laa ko def. gis nga lii mënoon na la see bañ a fekk. mais xujja bett na ma torop. man foogoon naa ne sama xarit la maa ngi door a gëm ne xarit amatul. dangay def nit ki def ko sa xarit bëggal ko sa bopp problème boo am bokk ko. kooku mooy retourné di la yaakaar. mais maa ngi jéggalu bu baax. li nga def yombul ñii baax ñoo ngi baax ba tey. yàlla nag laa lay bàyyee. non yàlla laa ko defal rek garaaw yow yaa baax rek soo meloon neneen amaan du ma am fit sax ñëw seen ba sa néeg di la fekk di toog yow di wax xam sa jikko xam say qualité moo tax
ma defee ni ma defee ko. mais merci beaucoup. jërëjëf yow. soxna maman ah tey sa ndogu li moom riis na di. ah xam nga ni kan ma change tuuti daa ko pànk fi jaar ah bu baax kan la kooku. da ngeen ndogu ba pare après ma expliqué la. kon baax na ba pare. mais yow doo xool ba xam heure dog bi jot na ba pare sax. dañuy ñëw nii rek xel kon baax na sama yàlla yàqalee sama koor bi wala yàlla moo la koy yàqal wala sa bopp. li lay waxate. wala yow. ah dagan na sa jabar laa. waaye xanaa sa ndogu li jëndoo tàndar ma sax wala da nga koo fàtte. am torsion musuwaar xam rek garaaw yàlla nañu dinañu sàmm. kon baax na ak feebar bi waan sa kaas. non man yow soo lekkee rek mel na ni lekk naa. ak waane fees na. ba koor doo doog sax. salaamaaleykum. maaleykum maa ngi nii. sama papa la ñu lu mu wax. nee na am na ku la fayal lu yees. waaw baax naa pare dinaa ko woo. ñëwal na ko ñëwal. waaye ca mën ngaa dem waaw. kan moo war a fay lu yaas. pourtant loolu laa la bëggoon wax mais dama doon bàyyi ba nga ndogu ba pare pour ñu mën see waxtaan. ah soxna maman yow tamit yu mel nii kenn du ko téye dañ koy wax. kooku de xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko xaw ma fu mu jógee. moo ko mu fayal la lu yaas bi. kujj daal laa woon di waxtaan ak moom xaritu kujj la daal ci la ñëw fii may ma xaalis ma ne ma dina fay luwaase. ku jëm moomu nga xam ne keroog laa fa dem di seet papaam benn rek damaa ñëw fekk leen ñu des seen jataay di añ si weeru koor gi ñu toroxal ma ba ma ne tottu yàq ma lu mel ni xeme. ku jëm moomu tey jii moo lay boole koo xamante ne mooy ñëw di ma fayal lu yaas bi te leer na ma ne ndogal yi moo ko def soxna maman loolu dal sama xel de. man de loolu laa ci xam waaye ndogu lekkal balaa léegi comme man yow bëgguma lu la metti léegi daf may jox numéro xale bu góor bi ma woo ko mu ñëw fii ma woo ko ma laaj ko lan moo waral li mu def. man aw ma numéro xaw ma ko c'était la première fois ma koy gis. loolu luus na de wax dëgg yàlla sama xel dalu si loolu. xanaa moo ci man confiance. non am naa ci yow confiance mais loolu lii dafa yomb quoi. moom nee na fay na ko léegi yow dama ci borom kër gi nga laaj ko peut-être kooku am numéro. waaw baax na su ma ndogoo ba pare dinaa doxantu ba kër ga ma laaj ko kooku kan la ak bu ma mënee jox ay numéro ñu woo ko ñu xam li mu def lan la si jub daa def te yàlla tax wala xam nga dëkk bi dafa doy waar boo gisee sama xel dalul ci loolu nit ñi defatuñ te yàlla tax loolu kese la mais man am naa ci yow confiance. waaw fecc sa kanam gi nag nañ doog tey bëgguma nga mer. tey xanaa sama palaas nga ma toogee de baax na kon tey damay futti xaftaan bi teg na la dem dawi ji ba sama yaram ñaq. wàññi sama biir bi tey sa ndogu li daa riis. sa biir bi moom rëy na waaye soo ko dawee ba dajeeg big mbër moom. policier boobu baadu ki wuli daanoon. ah ba ci lan. waa kooku man dama kaa faale. ay livre la yore de. yow xam nga ne. talu ma ko kàttan de. frotté bi lay bañ. ah noonu nga ko gisee. te nga toog rek. kon naa toog. yow loo bëgg day jaaw. toogal rek talu ma mën. wa salaam. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime